asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw fukki fan ak juróom-ñeent ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere tere wàccandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla nag ma jéggal yàlla na nga jéggal samay wayjur ak way gëm ñi bés ba ngay taxawal ak regle rabbana xfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab rabbana xfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne fenal na ma te tey ko na waajal ab jekki waayam ca sawara xadiis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqaadahu min annaar rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h47 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h17 benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h02 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili di so 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin